tey sama baat bi dafa metti du ma wax lu bëri mais tey xam ngeen ni dugal fii ma leen koy wan ngeen gis dugal fii waxoon naa leen ba wax bàjjen xeeti baax yooyu nga xam ni bàjjen moo koy indi kaay Maram Ndour kaay Maram Ndour kaay Maram Ndour kaay gis nga bàjjen xeeti baax ak xeeti boîte yi nga xam ni moom lañ ñu indi ay pañe ndogu yu musul am ànd ay parfum ay sijaada ay tableau ay kurus xeeti baax yii musul am fenn ñoom bu ñu ñëwee dañuy seen caméraman bu ñu ñëwee dañuy seen caméraman lu leen neex la ñuy def mooy bàjjen gis nga wax naa leen xeetu confit yooyu nga xam ne ay kaani ay tomate ay waa mais kan mooy il faut que am ku ñëw expliquer ñu li nekk ci table bi parce que tey li ngeen gis fii yëpp dama koy jaay fan la am nuñ koy jaayee fuñ ko waraguma de man wóoruma tey de fu xoolal tàndarma màkka yi ana ban caméra laa jël aba fii xoolal tàndarma màkk ngan di tàndarma yi xoola aba fan la fan xoola ah fan lii day dañ rek de lii day dañ rek fan la fii xoola waay kan mooy ñëw fii kuy bii fii kan mooy ñëw fii wax kuy ñëw présenté ñu lii yéen sama lii day dañ rek li ngeen wax ci biir du ma ko dégg de après man damaa grippe sama baat bi day metti mënu maa yuuxu dimbali leen ma rek mënu maa tey damay tàggatoo rek tey fii la jeex na ba weeru koor gi jeex gàlle no stress mooy am fii la amatul waaw